أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله ñu ngi ñaan yàlla kàddu yi nga xam ne moom lañ bëgg a jàllale képp ku ko dégg ñu ngi lay ñaan nga tasaare ko sa kemtulaay moyen mu àgg fépp ci àddina ñu ngi lay bàyyi ak yàlla ci boo ko tasaaree yàlla fay la ubbi say buntu yëpp dimbali la ci zahir ak ci baatin ñu ngi koy ñaan ci xol bu dëggu te am nañ ci yaakaar ne ku ko def rek yàlla mën naa ubbi say mbir yëpp ndax niñ ko ñaanee ak nu mu ñu dikkee loolu mooy lan di bàyyiloo nit ñi xel ba tey comme ni mu ko daan defee mooy ci xaadimul umma mooy ki nga xam ne moom mooy liggéeyal xeet wi moom loolu la tànn def mooy ki nga xam ne Baay Ñas ci boppam moo ko ñaanal ci lépp loo xam ne Baay ñaan na ko rek luy nekk la Baay Ñas moo ne in qultu kun yakun bila taswifin lakinnani ittaxastuhu wakilan taadduban faxtaarani qalila su ma ne nekkal rek dafay nekk man su ma ne nekkal dafay nekk waaye man tànn naa yàlla muy sama wakil ngir teggin ba mu amee teggin ak moom ci la ma yàlla tànn muy sama xarit may xaritam man Cheikh Ibrahim kon lépp loo xam ne Baay ñaan na ko rek dafay nangu Papa Mahi mi nga xam ne mooy xaadimul umma déggee nañ ko ci làmmiñam bind nañ ko ci lettre wax ji tasaaroo na jaratut vérifié mooy Baay ñaanal na ko mu doon gis nga nafan lil ummati Baay moo ko ñaanal Baay Ñas lu Baay Ñas ñaan dafay nangu Baay moo ko ñaanal mu doon njariñ ci xeet wi kon ñaanab Baay nangu na kon Pape Mahi dana doon njariñ ci xeet wi doon bu muy doon njariñ ci xeet wi nag xeet wi nekkut ne julli juróom la rek woor weeru ko dafay doon seen njariñ ci lépp dafay doon seen njariñ ci àddina ci seen mbiri àddina doon seen njariñ ci seeni mbiri àllaaxira dégg nga wax ci dafay doon seen njariñ ci zahir doon seen njariñ ci baatin dégg nga wax ci te xeet wi buñ ko waxee mooy nation bi yépp te woy juróom moo waxoon ne wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahibi ilahi naam loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waxoon xeet wi sama jubluwaay ci ñoom mooy ma màngaleen jëme leen ci péew yàlla ci péew yaa ngi dégg ku baax ki ku amee yermande àllaaxira te mooy yàlla suñ borom maanaam ci gàttal mooy naal sama jubluwaay ci xeet bi bàyyi mooy ma mànga leen àggale leen ci yàlla Papa Mahi tànn liggéeyal xeet woowu bam ko tànnee yi tamit dëgg te Baay ñaanaloon ko mu doon njariñ ci xeet wi kon damay wax ne lépp loo xam ne mu ngi koy wax dafa war a concerner àddina bi yépp te lay tax nag discours am àddina bi yépp di ko bàyyi xel wala di ko gën a bàyyi xel ñun ñi nga xam ne ñun ñoo askanoo ci Baay Ñas te moom mooy xalifatu saaxibil fayda ñun ñoo war a mën a dooleel loolu ñoo ko war a mën a wane ñoo ko war a mën a feeñal ñoo ko war a mën a fësal fan yële passé ci ay weer yu diire maa ngi doon wax bay wax ne benn waxam bu mu jàllaat lu mooy bind nañ ko ci arab bind nañ ko ci wolof bind nañ ko ci anglais man li ma ci man maa ngi koy def keneen ku dégg yeneen langage yi tamit loo ci man def ko ñu fexe xool nan la ñuy yaatalee liggéeyam ba àddina bi yëpp xam kan mooy xaadimul umma àddina bi yëpp mën koo déglu li tax man nag ma tànn loolu saa su ne rek ñuy wax ci ay mbiram ndax Baay Ñas moo ne dafa ñaan moom mu doon njariñ ci xeet wi yaa ngi dégg léegi nag te Baay ñaanam dafay nangu kon kii mooy njariñu xeet wi léegi comme moom mooy njariñu xeet wi dafay baax ñun ñuy yee xel yi di bàyyiloo xeet wi kii mooy seen solution xool leen li mu wax fii xool leen li mu def fii ñu fexe jottali xaalam gi yépp ay waxam loolu képp kuy taalibe Baay loolu wareef la ci yow képp koo xam ne gëm nga waxi Baay googu yow amatoo droit ngay tëdd ci nelaw ak koo mën a doon koo xam ne nag njëriñu xeet wi la yore kooku du koo xam ne da nga koy ne waxal lii bul wax lii déedéet lépp lay wax te li mu wax lu ne rek loolu mooy njariñ gi nag lépp lu mu mën a wax ak lu mu mënta doon loolu mooy njariñ wi waaw ndax lu tax ndax benn Cheikh Ibrahim waxoon na ko ne yow ci sama doom yu ma gën a yaakaar ci nga bokk
fekk am na ay wax yoo xam ne doxoon na ci seen biir dégg nga wax ji donc yooyu ku gëstu da nga ko gis bàyyi ne ko yow bokk nga ci man ñi ma gën a yaakaar ci samay doom bi te yaakaaram Baay Ñas du tas ci moom mukk wa ilaa yawmi din parce que Baay mu ne fa xaqiq raja abdin raaka manala na nga dëggal yaakaaram jaam ji yow yonantu jaam ji di Baay Ñas gis na ne yow yaay càkkutéef kon yaakaaram Baay Ñas du tas ci moom kon Baay moom la bokk na ci ñi mu yaakaar imaginel ku toll ne Baay Ñas xaddina bi yépp ñun ñëpp ñi ko bëgg ak ñi ko bëggut ñi ko xam ak ñi ko xamut ñi ko réere ak ñi ko réeréewut ñëpp d'accord nañ ne nangu nañ ne ci lu amul benn parparloo Baay mooy solution xaddina bi ba muy dund ak ba mu fàddoo yépp loolu moom ñëpp d'accord nañ ndax ba muy dund la tëwoon bàyyi ko doon jagal moo xam lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiri àddina bu àddina bi amoon crise Baay Ñas mooy ki ka daan jagal politiciens yi bu ñu amoon problème Baay mooy ki ka daan jagal sëriñ si bu ñu amoon jafe-jafe Baay mooy ki koy jagal lépp diine gi boo amoon masala bu ñu war a leeral Baay mooy ki koy leeral ci lépp loo xam ne daal àddina bi ñu ngi koy dund ba Baay doon dund Baay moo nekkoon solution ci loolu ba tax ne lépp lu jag Sénégal tey ku xóotal gëstu da nga xam ne lu baax lu ne rek loxo Baay a ngi fa dafa fekk kay sénégalais yi dañoo baaxoo ci ay jikko yoo xam ne lu bari ñoom sax yëg nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo leen ko defal te duñ ko mës a wax te duñ ko mës a tudd waaye lu gën a jamono di gën a dem rek yàlla di gën a feeñal ay jëf yoo xam ne Baay ko jëfoon yaa ngi dégg ci àddina bi yépp loolu sant yàlla léegi nag moo tax ba mu génnee àddina yi tamit moom moo wéy di doon solution li koy firndeel rek xoolal problème mu Darfour gii nga xam ne àddina bi yépp mujj nañ ci teg bët amul ku ci tegul bët amul koo xam ne yaa ngi dund ci àddina gii laa la wax te yow problème mu Darfour bi yëgoo ko boo ko yëgut xamal ne yow moom nekkoo ci àddina bi yëg dundoo information nekkoo ci dara dangaa nekk ci sa rukk rek xamoo sax la xew ci àddina bi ku mën a andi solution ci loolu ñaata borom xel ñoo fa dem ñaata borom savant ñoom ñoo fa dem ñaata borom xam-xam ñoo fa dem ñaata waaraatekat ñoo fa dem waaye est-ce que tax na solution bi mu andi ci Soudan ci Darfour est-ce que gis nañ ko kenn ci ñi dem ci état addina yeeg ci borom xel yeeg ci coalition yu mag yeeg est-ce que kenn andi na résultat déedéet kenn andiwul résultat moom mi yàlla jagleel ci ñëwam foofu te buñ dégloo discours am ak façon communication bu mu wax ak ñoom dëgg da nga xam ne la yàlla dégg nga subhanahu wa taala di wax ne yaa ngi dégg wa daa'iyan ilallah bi iznihi wa sirajan muniran da nga xam ne moom daawaam dëgg yaa ngi dégg teg na ko ci dëggal da nga xam ne tamit wat usabila rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana ooteel ci sa yoonu borom ci xikma yaa ngi dégg ak ci waar gu rafet xam ngeen ne loolu dëgg ci xikma ak ci waar gu rafet dëgg loolu noonu yàlla di wax booy oote na nga oote sa yoonu borom ci sart yi na nga tënku ci sart yi moom dëgg matal na ko moo tax yi tamit ba mu leen ooyee ñoom ñëpp uy si nañ ko nangu nañ ko àddina bi yépp yëg nañu ndam googu mu am fii ci Sénégal ñi nga xam ne diine moo leen ñor ñoom ñëpp ekkati nañ seen loxo wax ci ñi diine ñor ekkati nañ seen loxo wax ci xooluñu ne kii tijaan la xooluñu ne kii taalibe Baay Ñas la xooluñu ne kii doomi Baay Ñas la am na ñoo xam ne fiiraange googu moo leen dal jëf ji am na l'islam am na ndam waaye fan la l'islam amee ndam mooy lan ci waa kër Baay Ñas am na ñoo xam ne dañ koy wax carrément te loolu mooy li am ñoom loolu moo leen ci déranger moo waral jéem nañoo xajamal ba sonn mënta sotti dégg nga wax ci am na sax ñuy dellu ci gannaaw di jéem a gëstu information est-ce que lii lu nekk la jot naa information yu mel noonu yoo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi fexe ji jokkoo ak waa Soudan
di vérifier ndax loolu dëgg la wala du dëgg waaye na ngeen xam ne ña ko doon def buñ déggee waxtaan bi danañ xam gàcce lañ ci jëlee donc yónnee nañ leen ba yónnee leen photo yi ba yónnee leen waxi ñooña kon nag nañ def ndànk ñu xam ne dégg nga wax ji yàlla maye na ndam gi ba pare léegi nag man Sénégal man li ma jaaxal mooy ndam bu toll nii l'islam am ko alquran yaa ngi dégg mooy li ma faraloon di wax benn sportif fii ci Sénégal def na benn acte mooy ñi ma bëggul tudd ñoom mu bañ a feeñal seeni mbir bañ a sol mayo boo xam ne dafa ami seeni mbir dégg nga wax ji kooku sénégalais yëpp ànd ci seen xutba juma fépp ñu di ko ekkati di ko tagg ñii di wëy ndax lan acte boo xam ne def na ko moom muy sénégalais muy jullit beneen bi ci topp mooy ñaata da nga gis benn xale goo xam ne fii lay jóge dem dëkk ci wàllu concours alquran mu gañe ko ñi nga xam ne ñoom ñooy waxal diine façon bu ne danañ ko wax ngir wane ne l'islam moo am ndam waaye nag li ma jaaxal mooy ndam gii nga xam ne jubale ñaari ñoo xam ne dañoo tàkkalikoo lu ko gën a rëy ci l'islam amut teedet jubale ñaari jullit yaa ngi dégg ñoo xam ne dañoo uute lu ko gën a rëy amut jubale ay nit mbooloo moo xam ne dañoo tàkkalikoo nga jubale leen li ko gën a rëy ci jëf ju baax amut waaw léegi nag pap Mahi mooy Muhammadul Mahi xaadimul umma dem na ba foofu def loolu mu ñëw dégg nga am na kilifa diine yoo xam ne def nañ wax nañ ñu ngi leen ciy ndokkeel ñëpp gis nañ leen ñi ci wax am na ci ay ustaas yoo xam ne wax nañ ñi ci wax yëpp ñun gis nañ leen ñu ngi ci internet bi ñoo ngi wax ñooñu man personnellement gëm naa ne diine moo leen tax a jóg te bu ñu waxee danaa leen déglu waaye nag am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk gi ñoo dàq mbali guddi ak bëccëg l'islam dañ leen war a jàppale nangam ak nangam rararara ku ci nekk ngay mbali guddi ak bëccëg l'islam mooy dëgg nangam ak nangam ne la ngay waxal l'islam jaral na la lu ne waaw léegi doomi l'islam dëkk Sénégal andi fi ndam ngoo xam ne àddina bi yëpp ñu ngi koy feetu Al Jazeera te di ko teg chaîne internet yi ne ci àddina bi yi gën a rëy yëpp di ko teg coow li di riir ci biir àddina bi yow nga ne jàngalekatu diine nga yow nga ne diine moo la ñor te yow ŋaawoo benn baat nga ne ko hani an laka yaa xaadimal ummati ŋaangoo benn baat nga ne alhamdulillah yaa ngi dégg ala ni'matil islam yaa ngi dégg santoo yàlla ci li nga xam ne yàlla feeñal na ko yàlla def na ko ti Pape Mahi bi ngeen déggee waxam moom dafa setal boppam ci jëf ji moom nangu na ne yàlla moo jëfee ci moom ba pare jaarele ko ci mag ñu baax yépp moom yaatal na sax ndamam waaye le pourquoi ba mu yaatalee ndamam ñun pare wuñu pour xaj ci biir fii lii moo tax Sénégal pour mu dem dafay métti parce que dafa am leneen lu ci ne dafa am leneen loo xam ne dafa nekk ci Sénégal feebar yu xol la loo xam ne bu dañu du sotti parce que dafa am côté yu ñuy xoolee ti maa ngi giñ ci yàlla gis nga ndam lii Pape Mahi am bu doon feneen la xewee ci dafa am ci feneen fu mu xewee wala ñeneen ñu mu xewee allahu akbar bat wóor na ma ne dégg nga wax ji waa fayda bi ñi ci ëpp danañ leen ndokkeel danañ génn wax parce que xam nañ seen jikko xam nañ seen bindin xam nañ seen melokaan ndax dund nañ ak ñoom amuñu problème nit ki def lu baax nit ki def xéewal ak foo mën a bokk ak koo mën a doon ñoom ñu déplacé wu sax dem ndokkeel la ci waaye jëf ji rëy na rëy goo xam ne ndam bi kawe goo xam ne wax dëgg fa yàlla du ndam goo xam ne sax yaakaaruma ne sax nit war naa génn sax wax ndokkeel naa rek mu yem ci def ay délégation te am na ñu ko def ñooñ tamit ñu ngi ci internet bi ñëpp di leen gis am na ñu def délégation dem ba ci Pape Mahi di wane si mbégte ak kontaan bu ñu def yàlla moom loolu la def li yàlla di def nag li yàlla def yàlla la sopp yàlla def ko bu sooboon yàlla jël mbir mi def ko keneen wala jox ko keneen dégg nga wax ci waaye yàlla moom la ko def moom mu ñëw nañ ko nangu ñun ñëpp ñu gis ne ndamab lislaam la yàlla ci kii la ko jaarale ñun ñëpp ñu ànd ñaanal ko yàlla ndokkeel ko wan ko ne bég nañ gañ andil nga lislaam ndam kontaan nañu dëgg-dëgg bu boobaa Sénégal dana gën a amaat beneen fenêtre Sénégal dana gën a amaat beneen xarkanam boo xam ne àddina bi yëpp danañ xoolee waa Sénégal waaye da nga gis ne ñii
nee na ñoo ay waxkatu diine lañ waxuñ am na ñoo xam ne ngaanguñu ci ba tey ji may wax ak yow ni ñii bokk nañ ci ay tariqa ñii bokk ay yeneen kuréel ñii bokk yeneen ko am na ci ñoo xam ne ñoom boo leen waxee ñu ne alquran sunna ñuy rey seen bopp ñooñu yi tamit ñu mel noonu yaa ngi dégg ku ci mel ne sportif bi may wax ci ñu xam ko dégg nga wax ji moom ba mu defee acte boobu ñun ñëpp ñoo ci bëggoon ñoom ñooñu yi tamit nga xam ne ñoom ñooy oote woone ñu ñooy ahlul quran ahlus sunna salafu salihin nangam ak nangam grindinding jël xeeti garaat bu de ñu teg ko seeni kaw jël nag xeetu suufe bu ne teg ko ci keneen ku dul ñoom dèjà rek l'islam daf leen condamné ndaxte ñoom ñu ngi ëkkati seen bopp ñu ngi rëyloo di mbëru ci kanamu nit ñi garaat bu ne ñun ñooy salafu salihin nangam ak nangam ñun ñooy ahlus sunna waaw ahlul quran wa sunna waaw ñun ñooy ñi nga xam ne waaw léegi ahlu sunna ahlul quran wa sunna ahlu nangam ana kan ci ñoom moom moo def waxtaan di ndokkeel Pape Mahi na génn ana seen kilifa yi nga xam ne lu jóg ñu ne dañuy marché jóg waxal l'islam parce que l'islam nangam waa léegi l'islam am na ndam léegi lu tax ngeen mënoo leen wax ci lii léegi lii nag lu baax la te yàlla de waqulu linnaas husnan wax leen ci nit ñi la yàlla wax lu rafet wax leen ci nit ñi lu rafet yàlla waxut ci jullit gi yàlla waxut ci chrétien bi waxut ci yahud gi dafa ne wax leen ci nit ñi lu rafet wax leen ci nit ñi lu rafet léegi nag rawatina nag koo xam ne moom jullit la wax na ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah mu ngi firi téere yàlla yi waxtu wu weeru koor di joxe ay leçon woo xam ne nit ñi danañ ci jógee seen xol yi jag dégg nga wax gi kooku dem ba jël ndam loolu ñëw ci réew mi ñooñu noonu di oote ne ñu ñooy sëlëf ñooñu di oote ñu ñooy ahlu sunna wal jamaa ñun ñooy ahlu sunna yaa ngi dégg ñun ñooy ahlul quran wa sunna ñooñu noonu dégg nga wax ji ana ci ñu kan ci ñoom ñoo génn def waxtaan boo xam ne dafa dëggu ti du luñ cof nga ndokkeel Pape Mahi ci ndam bi nga xam ne moom la am ana kan ci ñoom moo ko def ana kan ci ñoom moo ko def léegi à part ça boo leen jógee ngeen ne l'islam moo leen ñor ci boo leen gisee benn affaire bu xaw a lëndëm tuuti ngeen ne xool leen nii la ñu mel nangam ak nangam kon yéenay ñoo xam ne yéenay kuréel boo xam ne yaa ngi dégg sikkal nit ci l'islam moom moo leen gënal yaa ngi dégg màggal nit moo leen gënal suturaal nit moo leen gënal teral nit antum ahlul aybi walastum ahlu sunnati wala ahlul quran antum ahlul aybi yaa ngi dégg ahlul aybi wala iraad yi yaa ngi dégg léegi yow yéen kon yéenay ñooñu sikki yi yéen daal mooy yéenay kuréel goo xam ne firqatul ayb yaa ngi dégg yéenay wala iraad yi yéenay kuréel goo xam ne ci wàllu sikk ci ngeen di dox ak ci wàllu dummóoyu ñan gaa yi nga xam ne yàlla teral na leen gaa yi nga xam ne yàlla defal na leen waaye nag maa ngi leen di xamal ne ndam lii beebo ngeen bëgg ci fii ba penc bi yàlla kii la bàyyi ñaanal na doon ndamab umma bi ndamab xeet yu yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fii ba penc bi yàlla kii la bàyyi ñaanal mu doon njëriñ ci xeet bi fii ba penc bi yàlla du dañ ngeen di gis ay ndamam loolu ñaan googu nangu nañ ko te kenn mënu ci dara kon nag beeboo ñu sant yàlla ci jëf ji nga xam ne jëfee na ko ci jaamam gii ndax mooy tax yàlla mën ñoo dolli la in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azabi la shadid boo leen santee ma dolli leen kon nañ sant ndax yàlla mën ñoo dolli santab yàlla nag bokku na ci yàlla xéewale benn jaam ci loo xam ne dégg nga wax ji li ku ci nekk ci ñun mbébét nga bis ñëw nga doonoon Pape Mahi dem Darfour jubale leen ku ci nekk bëggoon na ko képp kuy jullit bëggoon nga ko képp koo xam ne nit nga koo xam ne bëgg nga lu baax bëggoon nga ko waaye yàlla nag ci moom la ko tànn yàlla jaarale ko ci moom li tax yàlla tànn ko jaarale ci moom dëgg ñun yàlla moo ñu gën a mat moo ñu gën a xam moo ñu gën a yaa ngi dégg mat ci lépp ndax mooy ki ñu bind mënuñoo xam lu ko jaaxal mënuñoo am lu ko jaaxal ndax lu ne ci ñun moom moo ko def yàlla moom moo tànn Pape Mahi teral ko teraanga googu te ba mu koy tànn ñëpp ñu ngi fi ahlu sunna ngi fi ahlu leneen ak leneen ñu ngi fi ahlu sunna ñooñu ahlul aybi wala yaraari ñu ngi fi ahlu leneen ak leneen ñu ngi fi waaw le pourquoi nag ab nit bu defee ab mbaax yaa ngi dégg duñ ko sawar di tudd bu fekkante benn mbir bu lëndëm sax lëndëm waxuma la mbir boo xam ne nit ki dafa def lu nekkul de parce que benn mbir di ko xool sa niveau kal yaakaar na lii du lu baax fekk ne yow yaa
tilim xel sa xel moo tilim ngeen jóg di ci wax guddeeg bëccëg mbir mi du wut loolu léegi nag man li may wax mooy ana ñooñu ci biir ndokkeel biñ ndokkeel yaa ngi dégg Papa Mahi ci liñ def ana yan déplacement lañ def dem ndokkali ji ko ci ndam bi télé yi tamit macha allahu avant daawoon nañu mel ne lu soffantal affaire bi mais dem nañ ba gis ñu bari ci média yi macha allah teg nañ ko te ñu ngi saa su ne rek ñu ngi invité ñenn ñi di wax ci Pape Mahi loolu maa ngi koy rafetlu maa ngi leen ciy ndokkeel ñoom ñëpp waaye ma ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir Sénégal ngay jàngalekatu diine surtout yaa ngi dégg surtout nga doon jàngalekatu diine Pape Mahi liggéey àddina bii ndam bu toll ni te yow waxoo ci boo ne da ngay waxal l'islam moo la ñor man wax naa ne waxuloo dëgg te damaa ne sax yow bokk nga ci ñi nga xam ne da ngay wor l'islam du bokk nga ci ñi nga xam ne da ngay wurit l'islam parce que l'islam am na ndam te waxoo ci ndam bi góorgóorlu woo ci dundaloo ndam li waaye am na ñoo xam ne parloo donc gis na diw moo ko def diw fii la bokk loolu moo leen sonal waaye bu fekkoonte ne ñoom fa ñu bokk fa la ndam li xamee kenn dootu dégg ci ndax ñun ñu ngi ci Sénégal dofuñu jine jàppuñu ñu ngi ci réew mi xam nañu réalité bi dox ci réew mi bu baax a baax waaye nag danaa leen wax Baye Niass la ko taxoon jóg mooy benn le l'islam ci loolu la mës a dox waxal tëj ma ola tax mooy seexal islam mooy sëriñu l'islam dégg nga wax ji te loolu doonut loo xam ne moo ko tànnal boppam dañ ko fa tuddee ci barabab xam-xam ci ay borom xam-xam yoo xam ne loolu lañ gis ci moom te amuñ ci benn parloo ñu tuddee ko seexal islam yaa ngi dégg kon loolu moom mooy ki ko jagoo du kaadana tur bu ko bu mu créé la wala ay taalibeem ñu jël tur boobu jox ko dafa dem wane ci l'islam loo xam ne ñoom ñi doon dund ak moom ci Égypte di ay borom xam-xam di ay cadre ñu xam ne kii mérito na lu ne ñu tuddee ko cheikh al islam moo tax fal ajabu kullal ajab li haadihi cheikh al islami min faydihi nasiru diini wa rafiu tariq al mukarrami bi ismihi kafal fakhru min dal jinsi bayna al alami sammaahu faarigul hasadi min azhari maqarra al ilmi kooku mooy Cheikh Ibrahim dégg nga wax ji yéemu nañ bépp yéemu ci sëriñ bii di cheikh al islam ci faydoom gii la diine amee ndimbal min faydihi nasiru diini ci la diine gi amee ndimbal ci fayda bi ci la tariqa tijaan ekkati ko ci turab bàyyi seexal islam bi doy na puukarewu ci xeet wii nga xam ne mooy xeetu nit ku ñuul ci biir xaalam gi yépp nag ñoom mun nañoo puukarewoo loolu turam rek doy na ndamoo bi ismihi kafal faxru min dal jinsi bayna al alam yaa ngi dégg tuddee na ko ku ñàkk kañaan koo xam ne ci Égypte la jógee te Égypte barabu xam-xam la kon nañu xam ne lii yàlla moo ko def kooku nag bu doomam ñëwee te bàyyi lislaam moo ko mës a ñor moo ngi wax ne raja iya raf u diini wa sunnati allati tajaalal aqwaamu fi kulli qaryatin wa hal tajma'u al ayyaamu qawmu muhammadin ala nahjihi min duni shakkin wa miryatin Baay Ñas moo ko wax sama yaakaar mooy ekkati diine ak sunna gi nga xam ne réeree nañ ko ci bépp dëkk ndax bis yi danañ daje bis dana ñëw ñëpp a daje ci yoonu yonent bi ci loo xam ne amut sikki te amut werante dégg nga wax ji kon nag lu mel ni bu amee ñu nekk fii ci Sénégal dëgg képp koo xam ne yaa ngi oote ne julit nga te lii waxoo ci yow war nañoo xoolaat say mbir képp koo xam ne yaa ngi oote patriote nga maanaam da ngaa bëgg sa dëkk foofu waxuma kaadar julit de képp kuy oote woone da ngaa bëgg sa dëkk sa doomu dëkk andi solution boo xam ne même ñoo xam ne bokkuñu ci religion l'islam ñoom bëggoon nañu loolu te ndokkeeloo ko ci yow war nañoo xam xoolaat yow lan mooy sa problème kooku nag te moom mooy kooku nga xam ne moom mooy xaadimul umma te moom moo def lii yépp ñu bari fii ci dëkk bi ñu ngi waxal l'islam guddeeg bëccëg ñu gis lii mu ne dang ci seen bët yi te waxuñ ci waa Sénégal war nañ cee jàngee ne fii qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan walahum la ci topp yéen a ko gën a xam yaa ngi dégg azabun alim seen xol gi dafa feebar yàlla dolli leen feebar kon nag mbugal gu rëy dana leen fekk si mbugal bu métti boo xam ne danañ ko dund ndax danañ dund mbugal bi ci àddina ba pare dundaat ko ci àllaaxira mbugal ba àddina gi mooy kañaan da ngay am añaan dafay lakk xol
yaa ngi dégg ngay gis ay mbiram di dox di dox di dox ngay dem di ko interpréter beneen sens au contraire ñu war koo ndokkeel ñenn ñi ndokkeeluñ ko ci mais dañoo mujj sax ne waaw balaa nit ki di dem beneen dëkk di ko defar na ñëw ci dëkk gii nga xam ne moom mooy dëkk mu defar yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee ci Màkka di leen oo ñuy dof dafa dem Medina ba ko waa Medina uysee waa Màkka dañ cee jànge Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ba mu nekkee ay na Mahdi nekk fa dégg nga wax ji ñenn ñi di ko sofantale ak yooyu moom ba mu fa jógee dafa demaat feneen ba mu fa demee yi tamit ñoom ñu jublu ko gëm ko loolu yàgg na ci taarixu lewliyaa yi dégg nga wax ji nit dafa fekk ne boo ko jegee bu jegee sa bët pour nga xam dayoom du dafay jafe te loolu moo daloon Baye Niass ak waa Sénégal Baye Niass dem ba faddu ñoom ñu tardé Baye Niass loo xam ne jamonoom la ko liggéey ba génn àddina sénégalais yi ñu ngi doog a jox actualité Baye Niass léegi la doon taalibe Baye neex léegi nii parce que amaa da nga koy doon ñu di xëccu ak yow bàyyi lii ñii nga xam ne nangam ak nangam ay féticheur lañu ñii ñi nga xam ne ay lu neex ñu wax ko ñii ñu di leen génnee seen kër ñii ñu di leen toroxal ñii ñu leen di bañ ñii duñ leen sax may jabar ngir lan ngir topp Baye Niass léegi nag dañ dem ba trouver ne Baye Niass moom mooy najmul alam mooy staru addina bi dem na ba képp koo xam ne da ngaa soxla jël référence ci lu mu mënta doon Baye Niass ñu commencé tasaare ay photom avant daawoon nañ ko xeex ba duñ siiwal ay mbiram di yàq di ko diaboliser waaye bis ñëw na yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko yàlla feeñal na ay mbiram dang mu neex la mu naqari la mbiri Mawlaana Cheikh Ibrahim dana feeñ te moom xamaloon na ko boppam te waxoon na ko wa min hasadin jaaru alayya wa indani mubarrizu aqraani awaana sibaa yi añaan gu ne jengee nañ ma ko man Cheikh Ibrahim waaye man raw naa samay maas jamonoy gone la koy firndeel mooy waqat tamma fathi inda mahdi waqat anat jamiu rijalil ghaybi taxta qada'i sama ubbeeku mat na bi may nekk sama berzo mbooleem góor yu fàdd yi ñu ngi sama roon a atte man Cheikh Ibrahim kon Baye Niass ci jëmmi boppam yaa ngi dégg yàlla ba muy nekk berzo la ko yàlla xamal li mu xam te loolu la nopp mën a dégg la ko yàlla jox lépp te loolu mooy li nopp mën a dégg ndax Isa ba muy nekk berzo ci la ko yàlla ubbi mu wax ne jaama bi yàlla laa yàlla jox na ma téere def na mu may yonantu dégg nga wax ji kon Baye loolu la kal mën a takk moo tax Baye waxee ci lisaan ba waaye ñun ñi nga xam ne yàlla xamloo nañu ci moom as tuut xam nañ ne Baye dëgg-dëgg moom mooy kan yaa ngi dégg ndax berzo bi la xamee lépp wa illaa lan la ak nan la ak naka la loolu xam nañ ci waaye du loo xam ne dañ ko kuus fii déedéet kooku noonu jaaroon na ci yooyu yëpp moom Mawlaana Cheikh Ibrahim pourtant ba mu génne àddina ba jamono ji la nit ñi doog a commencé trouver ay mbiram ñenn ñi sax dañoo wax ne yooyu daaw du amut woon loolu du dëgg ay montage ta nanga mag na léegi nag tey dund koo xam ne doomam ci boppam mooy rajaul ummati yaa ngi dégg xaadimul ummati yaa ngi dégg naful ummati waaw kay man dama ne rajaul ummati yaakaaru xeet wi la ndax Baye Niass ba muy xaji ji dafa ne wa bil hajji naiban anil xalaa'iqi ci sama aj bi man Baye uutu naa ci mboolem mbindeefi yàlla yi kon Baye moom mooy mboolem mbindeefi yàlla yi loolu nag wax la joo xam ne ñi amee nopp di ko dégg danañ ko dégg ñi amee jasadu madadu Baye ñoom danañ dégg wax ji ma wax dégg nga wax ci léegi moom uutu na mboolem mbindeefi yàlla yi kon Baye moom mooy xeet wi kon Baye bu waxee ne mooy yow bokk nga sama doom yu ma gën a yaakaar kon kay Baye kenn la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag bu ma ne moom mooy yaakaar Baye yaakaar na ko kon moom mooy rajaul Baye Niass bu nekkee rajaul Baye kon moom mooy rajaul ummati moom mooy xaadimul ummati loolu tànnal na ko boppam waaye moom mooy naful ummati parce que Baye moo ko ñaanal moom mooy ki nga xam ne moom mooy jëriñ xeet wi ki jëriñ xeet wi nag dañ ko war a déglu ci mboolem waxam ci wàllu diine ci wàllu politique ci wàllu société bi ci wàllu lépp loo xam ne mu ngi xew ci àddina bi dañ ko war a jox nopp déglu ko ndax bu dee jàng bi tax ñuy wax jàng na jàngi zaahir gi jàng na jàng ba am niveau boo xam ne war naa tax ñu mën koo déglu bu dee dund na macha allah yàlla na ko yàlla gën a dundal
fekkee na lu bare kon moom kenn la ci mag yoo xam ne budul dara mag la goo xam ne war nañ koo mën a jox nopp atam yi may nañ ko mu fekkee lu bari dund lu bari xam lu bari atam yi may nañ ko ñu war koo mën a jox nopp moom Papa Mahi Niass waxuma la nag jàng bi mu niveau bi mu àgg ci njàng bi tukki na ci ay dëkk yu fasantikoo tukki bi mu tukki ak expérience yi mu am war naa mën a may nit ñi nopp buy tax ñu di ko déglu beneen bi ci topp mooy waxuma la sax tukki gi waaye kan la moo ki xam ne ci yarab Baye Niass la bokku ci doomam yu mag ñi la bokku nga xam ne yaa ngi dégg ba ko bàyyi ba muy juddu dégg nga wax gi fekk Baye Niass amagul 40 ans fekk Baye amagu ko dégg nga wax ji moom Pape Mahi dundu ak Baye yar ko def ci moom yaram xamal ko Baye mi xam lépp moo xamal Pape Mahi Baye mi gis lépp moo gis Pape Mahi Baye mi dem fu ne handi solution bu kenn mënte dindi kooku moo yar Pape Mahi léegi koo xam ne Baye Niass moo ko yar koo xam ne Baye Niass moo ko ne moom mooy maa ngi koy ñaan mu doon yaa ngi dégg njëriñ ci xeet bi koo xam Baye Niass moo ko wax ne yaakaar naa ci yow bokk nga ci samay doom yu ma gën a yaakaar ak yeneen wax yoo xam ne nit ñi jotuñu ko wax la goo xam ne moom ak Baye ñoo ci wéet ñenn ci xaas yi ak gëstukat yi xam nañ ko te duñ ko wax dégg nga wax ji ngir kawewaay wax yi ak bu ko nit ñi déggee ñu yaakaar ne leneen la wala dafa am yuñ koy këccal ak nangam ak nangam looloo tax ñenn ñi di ko noppi duñ ko wax mais nag ki Baye wax ci yow lii yow mii di taxaw ne Pape Mahi war naa wax lii warut wax lii yow lan la Baye Niass wax ci yow taalibe Baye yi surtout taalibe Baye yi na ngeen defaraat seen toogaay yi gis nga nit du am urus ba pare yow ngay dem ñi am përëm di la waxal sa urus bi ba nga yaakaar ne sa urus bi du urus munoo leen xam dara ci àddina wala ci àllaaxira wala ci diine ba ngeen gën koo xam Pape Mahi nit da ngay am kilifa Baye Niass moom la ñaan yàlla mu doon njariñam xeet wi yow nga ne Cheikh Ibrahim nga gëm nga ne Cheikh Ibrahim nga ne lépp lu mu ñaan yàlla luy nekk la luy am la moom muy wax ngay tànn ci ay discours am yoo war a nangu ak yoo warta nangu xam nga ne seytaane tëj na sa xelwaay yow mii di wax looy nangu ak loo warta nangu te nga ne Baye nga yaakaar ngërëmaande Baye Niass nga soxla yow lan la Baye wax ci yow dara lan mooy sa xaal ci Baye dara ndax Baye reconnaître na dara wóoru la ci waaw boo gisee koo xam ne Baye moom lay Baye dafa bokk ci yaakaarab Baye boo gisee koo xam ne Baye daf koo ñaanal mu doon njariñ ci xeet bi boo gisee koo xam ne mooy xaadimul ummati kooku da nga ko war a jox milliards yi nopp munoo doon intellectuel ba daf ko moom wax na la ko xam na luy intellectuel yaa ngi dégg intellectuel du kuy nelaw intellectuel nopp bi dafay ne cususususut wala boo comme moom ni mu ko waxee la nga foog ne intellectuel la moom xam na ko ba jéggi loolu kon nañ bàyyi xel Pape Mahi yaa ngi dégg ci ay waxam ñun taalibe Baye dañu am kilifa suñu kilifa bu waxee ñun nañ jàpp ne lisaanu Cheikh Ibrahim lay waxee ñun ñëpp nañu ànd nangu wax ji dëpp ci topp ko yaa ngi dégg mandu ci ba pare dooleel ko jël suñu sëriñ def ko muy yaa ngi dégg la ko yàlla def teg ko fu kaweel ko te duñu nangu benn golo bu jóg rek bëgg a wax ci moom loolu duñ ko nangu golo bu jóg rek bëgg a wax ci Pape Mahi loolu moom beeboo àddina bi yëpp ne ma naa ci noppi loolu sama responsabilité bopp la golo bu wax ci moom danaa ko tontu loolu xaaruma ci kenn xaaruma ci maanaam bul def lii xam nga non soxlewuma ci explication parce que yàlla daf maa tijjil mbiri Pape Mahi dégg nga wax ci te man Baye rek laa bëgg tànn pour liggéeyal ko ci sama dund kon du ma nangu benn golo bu jóg rek bëgg a ubbi làmmiñam bëgg a wax ci moom buñ koy teg ci yoon ñu ne non parce que yi jar na ko ndax Baye bind na téere bu ñuy wax radda la ne ci biir liir nañ ko xam nañ ko jarul ñu ciy andi détail ku fi wax xaadimul umma loo fi warte wax ñun duñu xaadimul umma de ndax am na borom waaye ñun tànn nañu doon xaadimil ummati tànn nañu doon xaadimil ummati te loolu ñu nekkul ne dañ ko tànn rek de tànn nañ doon liggéeyal kiy liggéeyal xeet wi tànn nañ ko te loolu tànneef googu du ñun rek
léegi képp koo xam ne bëgg nga cee bokk maa ngi leen ci oo ñun nañ ñëw doon xuddaamu xaadimil ummati parce que du kenn nit rek de man maanaam sama responsabilité bopp la tànn naa liggéeyal ko ndax xam naa ne su ma ko liggéeyalee moom mooy kiy liggéeyal xeet bi su ma ko liggéeyalee maa ngi liggéeyal xeet waaye nag buntu boobu du buntu bu tëju du buntu boo xam ne benn nit la wala ñaari nit maa ngi oo képp kuy jullit maa ngi oo képp koo xam ne nit nga kaay nga doon xuddaam xaadimil farda kaay la ñun ñu doon xuddaam ci xaadimil umma ñu doon ay liggéeykat yoo xam ne dañuy liggéeyal kii liggéeyal xeet wi ndax garaatab liggéeyal xeet wi moom la ko yàlla jox te nangul nañ ko te wane na ko te feeñ na dàng kon nag nañu am kilifa nañu xam ne bu dee xel gu rëy Pape Mahi moo ñu ko ëppale fuuf bu dee xam àddina moo ñu ko gën a xam dund na jamono ba dund suñ jamono gii la ne ci suñ biir jamono ji information yu mu ci am xaajaat bi sax ñun amuñ ko à part ça muy kilifa yilif ay mbooloo ay millions yi nit lu xew lu ne daf cee war a wax te bu waxee ba pare ñu gëm ne moom la ñu aju ci moom la ñu aju dañoo war a ne sami'na wa ata'na waruñoo topp fii di ci tegaat benn baat dégg nañ topp nañ boo xam ne nag la muy wax munoo ko déglu munoo ko topp sa xol nangu ko ndax seytaane muur na sa xol yow nga dem tëdd ji nelaw ne miit ak moom ah waaye ab taalibe bàyyi nga ne ab taalibe bàyyi nga Pape Mahi di wax nga ne noo warul wax lii war naa wax lii war naa dugg ci lii war na képp ku koy wax bul ko wax sama kanam képp ku ko wax sama kanam waa Medina dinañ ñu dégg parce que ab ndofte bi nga am bay wax lu la neex ci moom man ab ndofte boobu tamit laay am ba am sañ-sañu lu ma neex waaw wax wala lu ma neex ma def ñun daal ñu ngi wax ne ñu ngi bàyyiloo xel yi ñëpp ne bàyyi fekkeewuñu jamonoom dunduñu ak moom ne am nañu sens dund ak koo xam ne mboolem lañ daan dégg ci bàyyi ñu ngi koy xaaj bi yëpp ñu ngi koy gis ci moom kon loolu doy na sant yàlla kon maa ngi dénk sama bopp di dénk taalibe yi ñëpp nañ doon xuddaamu xaadimil umma ñu liggéeyal ko taxaw ko yaa ngi dégg lépp défendre ko ci lépp gannaaw ba ko yàlla défendre gannaaw ba ko yonentu défendre gannaaw ba ko Cheikh Tidiane défendre gannaaw ba ko Baye Niass défendre ñun bu ñu wegee suñu kilifa fonk ko dëggal ko nangul ko dimbale ko jàppale ko siiwal ay waxam tasaare ay waxam dimbali ko ci bépp mission bu mu am te di ko def nag te yàlla rek a tax buñ ko def ngir àddina buñ ko def ngir puuka réew buñ ko def ne maa ko def ak maa lii maa laa nañu jëf ngir yàlla rek a tax na doon jëf joo xam ne yàlla lay ñeel ku ci nekk xam nga jëf juy ñeel sa bakkan ak jëf juy ñeel yàlla loolu duñ ko nettali kenn nañ ko liggéeyal ñu dugal ko ci buntab liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim buñ ko wegee tasaare ay mbiram siiwal ay mbiram àddina bi danañu gis la Baye doon ñaan lan la Baye ñaan na te ñaan a Baye nangu da mu doon njëriñ ci xeet léegi nag njëriñ googu nañu fexe njëriñ gi gën a yaatu mooy ñun ñi ko xam di ko dund gëm Mawlana Cheikh Ibrahim topp ko xam ne Baye wax na ci moom lii ñun bu ñu siiwalee ay mbiram muy gën a tasaaroo dana tax beneen buntu dana génn te nit ñi danañ gën a jëriñu ci moom kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne dëgg-dëgg moo rot ci man ne naa ko wax man ma wax ko jubluwuma ci dara lu mooy nit ñi gën a bàyyi xel yaa ngi dégg Papa Mahi mi ñun ñu xamit mooy kilifa yi moom mooy kilifa gi lu mu wax ñun nañ ko topp lu mu tere nañ ko bàyyi yaa ngi dégg ñu ànd ak moom liggéeyal ko ngir liggéeyal bu muy liggéeyal xeet wi ndax ñu mën a am ngërmande sahibul faydati bi nga xam ne moom mooy yaa ngi dégg moom mooy hadratul fuaadi moom mooy péep xol yi te moom mooy qalbul wujuudi moom mooy xolu mbindeef yi xoli am gi mooy Cheikh Ibrahim yaa ngi dégg te moom mooy samratul ijaad wal imdaad moom mooy njëriñu am gi ak tëbb gi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim te moom mooy qalbul wujuudi moom mooy xolu nekkiteef gi yépp seen xol baay la kooku bu ñu yàlla dimbalee ñu ànd ak moom topp ko gëm ko dëgg-dëgg dañoo war a sant yàlla ci loolu ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla defal tawfeex seen mbokk ci yàlla Cheikh Tidiane Ndingue wasalaamaaleykum